dollar mën a yóbbu fa nga ma faro RTS laa la yóbbu mën a yóbbu RTS nga ma nangam nangam waaw asalaamaaleykum mu nekkoon bëgg ndongo tey nag ñu ñëwoon fii ba Kër Mbaye Fall parce que Kër Mbaye Fall li fi am doy na waar tey nag ñëwoon ba fii def fi reportage parce que gis nañ ni fii benn voie la boo jógee Dakar wala nga jógee Tëngéej bëgg a dugg Kër Mbaye Fall ci même voie bi ngay jaar pour dem tey nag ñu gis ni fii dafa inondé ndox mi fees fi dell te gars yi dañuy seetaan rek fi nii askan wi lu ñu expliqué mooy mairie bi deful fi dara même délégué de marché sax gars yi amuñu ko loolu nag dafa nekk lu doy waar waaye dina gis boobu ci ndox mi moom mi ngi nii ngeen di gis waaw ñoo ko gisandoo xam nga lii doy na waar te lii nii boo dee dugg Kër Mbaye Fall doo am foo aw pour dugg fi ni oto yi accéléré di ñu ngi nii fii la ñu obligé pour xuus di dem di jàll nit ñi encore kuy dem fi ngay jaar xuus te ndox mi yàgg na fi yàggaay boo xam si changé xet boo xam si doy na waar lool doy na waar trop ba tax na daal autorité yi ak ñi nga xam si carrément ñoo ŋànk réew mi ñu ngi leen di talal loxo yéen ñëpp li ci waaye man daal wax dëgg yàlla dafa ci parce que lii doy na waar parce que dañoo jooyoo ba sonn kenn faalewu leen lii doy na waar trop xam nga lu doy na Kër Mbaye Fall amul délégué de marché amul maire amul tous xam nga loolu kéem taan na trop waaw doy na waar. suñuy droit ak lépp dañ koy fay ay kalang-kalang ay kaye naa lépp la ñuy fay xamala kon gaay kon oh xam nga gaay wu ñëw liggéey sax lii nii taana waaw mbokk yéen a ngi sonoo fii moom taana trop doy na waar waaw sax ma naan dara de bu defaatee beneen taw bu toll nii moom mooy loolu subhanallah Touba dafa yàqu la ilaha illallah Touba la taw bu ngand sax te dem taw Touba bu ko taw fii gaa yi trop Fatou ça va xama jël la waay kay waayo oh non tàngal rek Aliou da ngaa koo quoi bilaay man yaakaar naa nit nga da ngaa koo quoi ci vrai koo la mbokk yi yéen a ngi gisandoo gars yi ñu ngi xuus bàyyeeg frères yi ñëpp ñu ngi xuus oto yi ku bëgg jàll fi ngay jaare xuus mu nekk lu doy waar waaw comme nu la nga waxee encore une fois rek autorité yi képp ku si mën dara daal ñu ngi talal loxo nga jëm cee jàpp parce que lii moom su fi naree yàgg rek day nekk lu doy waar parce que fii ngeen di seen ni amoon na ay liggéeykat kat yëpp gars yi ñu doon jaayee yéen yéen benn instant borom kër yi su xëyee léegi dañuy taxaw di xool rek parce que kenn mënul ubbi jaay waaw ñi fi nekk ñëpp kenn mënul ubbi jaay su nekk lu doy waar daanaka jaay leen dañuy xiif chemin xam nga kéem taan ta mu nekkoon loo xam si buñ ko mankoon am ay moto pompe parce que ndox mi jóge waaw jéem kaa defar bu baax mu nekkoon seen naataango bëgg ndongo depuis Kër Mbaye Fall
man dongo gis naa ci biir réew mi loo xam ne doy na mam tiis borom doole yaa ngi dimbalante yaay booy faal waaye xam jom man jomoo ko gën man jom am jomoo ko gën jur mu dee taxuta yara dal sama yaay jur lu nu léng ta fajul dara yara dal dagana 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 woy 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 waaw waxu ko dëgg ndokolo ci jabar dëgg bi la no wax Umar Sarr Umaroy Sarr Sarr